Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal ngir mottali yéene Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Khalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Khalifa ci xool dara Khalifa non Khalifa ci xool jamono Talla Cissé fii lañ daan ñëw gaay 10 ans paate mi man moom Alaji Ndiop set boy ñoo fi des PS ba bis yàlla tey bi gaynde PS lañ ma tudd Alaji moo tan sama mag la 10 ans moom moo topp ma ràlli mun ma ko yóbbu nañ ma palais laa wax ba ma toog colonel Malick Cissé man paate mosul bàyyi Alaji Ndiop mosul bàyyi 10 ans PDS mënuñ ma génne fenn mënuñ ma toxal ak moom Sali gii amul ku mu mën a ku ñu mënoon a toxal amul fi Sali amul 10 ans laa wax Abdoulaye du ne def nañ ma ko def naa pale ba colonel Malick Cissé pour yoonu Sali ko xosaan Sali mu ne yoon nañ ko def ñu def natt ko ma dégul caisse noire ci caisse noire bu ko attane ñu def ko bu ko attuma dégul ko siris buñ jàllee mu defar ko buñ jàllul muy noonu waaye PS dañ la soxla yàgg na da ngay xam nga li ne ci PS da ngay jàll gis la rek lañ bëgg. waaw loolu leer na. tous les mots gis nga Pa Moustapha Gamma mañ def topp na tanoor 10 ans ne ma defal pexe mu ñëw fi ma jox ko réew mooy Pa Bali ci métti na ngaraam. kon ñëw na ko. na fi ñëw ànd na ak moom Badiane Fall Dramé na fi ñëw ko amul fu ma dugal ak ñoom fii ci Sali amul lu ñuy def Sali da ngaa fekk dañu fekk ñu soxla la yàgg na. wér na. te it yéen waa Ndiépp Sali depuis 20 ans laa wax de 22 ans amul dëkk bu xam ne machine am na fi xam nga dañuy joxe léegi ci machine. déedéet. li ñuy dee département bi yëpp benn commune moo ko daan am. loolu leer na. bi di PS joxee sa machine jeex fii guddi ko fi nga machine sa bàyyi nga fekk moo machine bi la mag. ñii ñoo doon joxe machine jox la jiwu jox la xam nga fii cuune ñebe sisam mboq suna ñaata bu ne ñu ne 9 milliards 35 milliards la ñuy perte par année. war naa perte ko du ko jot béykat da ko jot. man maa la ko wax maa la ko fisale tey fii ci commune Sali laa koy wax. loolu dafa leer. opérateur bu ñemee ñëkkati sa loxo da nga ko tëral 35 milliards la ñuy perte par an benn machine la ñuy jox par dëkk biñ fii nekk dëkk bu nekk 30 machine moo fay ñëw golo suñu waat PS bi mu fi jógee la loolu yëpp jeex tey kii moo ko doon liggéey kii mooy Khalifa Sall moom loolu la xam loolu lañ dundee loolu la PS doon dund pour réew mi dellu si tant que dem ci loxoom su ko dellu dara du fi ne 10 ans 20 ans cuune 12 ans cuune garab biñ fi jógee la lépp jeex béykat trop amatuñ dara ci machine wax kese ay papier la ñuy bind mu ngi yem ci diggante maire sa préfet opérateur nga perte 35 milliards man Keba maa la ko wax ku ñeme yëkkat sama yow rek yaa ko ñeme wax. kaas naa ko Kaffrine dem li ñëw dafa tas leer na. amul lu ma ci ragal wax ñeme naa ko xam naa ko yàgg naa ci gerte gi lu ne def naa ko enquête su naa ko fu ne dugg naa ko yow góor na. waaye Khalifa tant que mu dellu si PS rek ko koy liggéey ku dul loolu du sotti may leen dem xool mi ngi ñu ngi wante chef du village suñu papa di kilifa bu mag ci mag place am ñu gën koy xam bay jàmbaar yi may leen ko loxo. o wi bisimilla moɗon ko ɗaɓɓoton ko nawleɓe meɗen tan ɗaɓɓata ɗum siɓe gari ɓey ɗum ɗo ɗaɓɓa en jaɓɓotoɓe ɓen koɓe nawleɓe moon koɓe yimɓe moƴƴuɓe men sagataɓe yimɓe si ɗaɓɓa ko yimɓe ɗaɓɓata koto nder yimɓe o yahata bisimilla moɗon bisimilla min beltima e lawol mon président Khalifa Ababacar Sall o wi no woni ɗon fof min dalani on e nder saare amene bisimilla moɗon yo Allah o wi faabo on Allah faaboɓe fof en victoire keɓen ɗum e 2024 au soir du 25 février Khalifa Ababacar Sall yo Allah jurnu balɗe maɗa hokkuma cellale sellirede ane o alimbo gabbodirɗon bani adama fof hawri ɗo
funnaange hirnaange yo Allah waɗan en jam yo Allah waɗan en jam ya barke allahumma salli ala seydina muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbi bismillah amin kon jërëjëf ma ne ko kon jërëjëf yéen waa Ndiakhtoom am na ak bépp kilifa bi nga xamante ne nii jógee nga sa kër ñëw fi rek maa ngi lay ziyaare bu baax te di la masawu ndax xam naa ne xaar bi yàgg na waaye nag olof day wax ne lépp loo xam ne jaral na la ko rek na la ko jaral loolu waxin la déggin la laaj su nekkee nit ki am na li la jaral ñor la il faut mu jaral la xaar bul xaddi te ñun dañoo xaar te xaddiwul parce que dañoo yàgg bëgg Khalifa Ababacar Sall bëgg ko yàgg na si ñun ba tey ji dañ ko jëmbat si suñu xol bëgg koo gis comme suñ ko xaaree duñ mos a xaddi fii ba fajar dañ doon toog di ko xaar ras loolu tamit soo gisee Khalifa Sall tey mu toog mbooloo mi yem nii dafa nekk ne guddi bi moo tax waaye su ñëwoon ay 6 heures dina xam ne mbooloo bi mu am commune bu Saly Escale macha allah kon nag waxee wuñ ko ndax ngistan dañuy wax li nga xam ne moo fi nekk man responsable jigéen yi laa damay dugg ci dëkk yëpp ci département Koungheul bi amul commune boo xam ne taxaw ma fa fii ba Maabo am na jigéen yi si lay dem di dajeeg ñoom di dajeeg ay góor suñu jafe-jafe bëri na jigéen yi li ñu soxla bëri na jàng nañu amuñu liggéey jigéen yaa ngi toog ci àll bi jeunes yi noonu lépp loo xam ne ni liggéey la ñu war see jot mënuñu cee jot jigéen yi dañuy jàmbat di jàmbat ba sonn léegi nag suñu yaakaar yëpp su yàlla ak yonent bi wéyee ñu ngi ko teg ci loxo Khalifa Ababacar Sall buñ ko waxee biiw le 24 février 2024 ñu ngi koy xaar premier tour ñu ne biiw Khalifa Ababacar Sall loolu la ñuy xaar te incha allahu rabi yàlla dinañu ko may ci barke Serigne Babacar Sy te nag Khalifa Ababacar Sall bëri na ñuy wax ne bëgg nañ la sopp nañ la wóolu nañ la li ñu bëgg mooy yow sax boo teewul sa ndaw na teew fii ci commune Saly Escale bëri nañu may woo ne ma soxna même bu Khalifa Sall ñëwul fexe leen yéen ndawam yi ngeen fexe dugg ci dëkk yi ñu gën leen a ràññee ngeen xamal nit ñi ne Khalifa Sall day ñëw kon nag bëgg mënta passé loolu du nag xale du mag du ndaw ñëpp la àndandoo sopp la wóolu la bëgg nañ la te yàlla rek tax bëggeewuñ la leen waaye nag su la yàlla defee ci bopp réew mi bëgg nañ nga jàppale ñu nga jàppale waa Saly Escale ndaxte bëri na loo xam ne manqué na Saly te yaakaaruñ ko ci kenn ku dul yow mii di jëmm ju tedd ji ñu tuddee la suñu sëriñ Khalifa Ababacar Sall ci loolu moom tamit ñu la koy ñaan suñu demee ba ndam am tamit bëgg nañ nga xam ni ñooy kan yaakaar naa département Koungheul commune Saly Escale mooy commune bi nga xam ne moo gën a rëy ci commune yi kon nag suñu demee ba toolu ca bés ba incha allahu rabi bépp carte boo xam ne mu ngi ci commune Saly Escale dinañ ko fexe tegal la ko ci sa carton ñu ne vive Khalifa Ababacar Sall fas nañ ko yéene incha allahu rabi xam naa nag dañuy waxee xëdal parce que nit ki boo kontaanee da nga wax loo xamante ne nii mooy loolu waaye liñ bëgg a wax yëpp nee nañ li def si naaf yëpp naw yi xajul ci bool bi moo tax wax ji xam naa su ma doon wax fii ba fajar damay wax rek di wax waaye ngëneel yi ak bëgg biñ la bëgg ak sopp bi du mës a jeex waaye nag pour waxee kontaan ak xol da ngay wax rek lépp loo xam ne jub na ci wax bi rek nañ jàpp ne si yàlla suñu borom la waaye lépp loo xam ne dëng na ci man jàmm bu matu bi la Khalifa Ababacar Sall ñu ngi lay wax bisimila fii ci Ndiakhto Pël di wax sa délégation bisimila ni leen yàlla indee ci jàmm yal na yàlla delloo ji leen si jàmm ci barke Serigne Babacar Sy yal na yàlla sàmm képp ku fi ñëw delloo ji la si jàmm ci barke Serigne Babacar Sy yàlla may ñu ndam bi nga xam ne moom la ñuy wër ba buñ ci sonn mu doon ndam lu sedd ci ñun ñu jot ci premier tour ñu ne vive Khalifa Ababacar Sall ñu ngi koy ñaan yal na yàlla nangu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam merci beaucoup. mbooloo min calmini min juurima Khalifa Ababacar Sall kenn ku nekk keyam lay key ñuñ ay artiste lañ ci goog bi lañ juddoo ci goog bi lañ yaroo ci lañ màgg ci lañu nekk di def suñu artiste bi waaye ba léegi paate alaaji makam sukka pol bu kam sam-sam kam meew musul ñu nax suñu naxoon konoon duñu jaral ñu ñëw di fi toog ba heure bi ngay ñëw nii parce que géer yi bari nañ waaye géer bi jaral nañu lu ne waaye njabto yi jaral nañu lu nekk équipe
Demba Yoro Diaba bisimilla ma dem jarama Mamadou Khalifa Sall miɗen mbiya bisimilla maɗo ɗo e wuuro he bisimilla maɗo ɗo e nder jatto aynaɓe bisimilla maɗo ɗo sabi o parti alaji mo yiiɗa ko gila e Tanor Dieng fa e Khalifa Sall ha to Moustapha Niass ha e Ablaye Wade o wona jaarowon caggal ko dari wen darde timɓe ndeno minen mbima bisimilla maɗo e jatto ana délégation ma gonga Demba Yoro mine Paate Alaji Makam min notoyima Ousmane Tanor Dieng ha gawete Dakar Jali Diop nden onono mbiyanmi Khalifa Sall lamtoro gueɗe al wattat Saykoumar Tidiane Kodda e sen marsiré Samba Demba Ali Moutar daɗi e feere daɗi e hal feere an mbimi wiru 2004 2024 wiru Khalifa Sall 2024 ñande jiimi photo maɗa wiru Khalifa Sall lagarke ñeñagu on ndilata Khalifa ariɗo on ndilata Sall ngari o on ndilata Khalifa ariɗo Sall ariɗo ari jooɗiɗo fate bayi boni. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Futur président ñu ngi lay nuyu di la dalal fii ci Njabto Pël ñi ngi am mbégte bu baax fekkee jotaay bu mel nii ci kilifa yi tedd yi nga àndat ak jëmm yu sell yi nga xam ne depuis ci suba ba léegi ñu ngi lay xaar mun naa njëkk wax ni ci jotaay bi sax boo gisee mbooloo mi demee nii ci bu njëkk bi nga xam ne moo fomoon moo tax mbooloo mi xaw a demee nii ak guddaay gi mais am nga fi baat bu yaatu am nga fi kaddu am nga ñu la fi bëgg ndaw lii nag li la fi nekkal def na liggéeyam kaddu yi may yëkkati nag jeunesse bi moo ma ko jox di la ñaanal di xaar ndam li nga xam ne moom nga war a am incha allahu rabbi seen yitte yi am ñi nga xamante ni ma ko dénk mooy dëkk bii amuñ yoon dëkk yi nga xam ne jégg nga yoon dëkk yu bëri yegg si ba fii hôpital bu baax amut fii xale yi amut benn xale boo xam ne mën na laa garantir ne carrière am ci sport am na amut baykat yi nekk fii kenn mënul laa wax ne lim liggéey dana ko jaay bu pare amut mbay mi doxul càmm gi doxul fii dëkkab sàmm la jigéen ñi fi ne tey waroon naa fekk tey jamono ji bu état liggéeyee ñi ngi am di liggéey pharmacie ñu ngi koy xaar ci yow meew dafiy yàqu ay sàmm dong nañ des mbay mi doxut liñ bay mënuñ koo jaay xar yi kenn wérut fii suñu jigéen ñi ku fi mote di ci risque nga nekk amuñu hôpital bu baax de xaar neen ko ci yow incha allahu rabbi bëgg neen ay centre de sport ci xar yi bëgg neen papier yoo xam képp ku bëgg a jóg wuti ji liggéey mën nga koo am ci réew mi bëgg neen fi ay société pour doomu dëkk bi ñi ngi ñaan bi la yàlla tegee ci réew mi ñu juddoo fii di fi mën a xëy di liggéey di gis suñu njaboot ñun fii lañ juddoo Dakar la ñu dar dari di ñëw ba fii bu ñu amoon lu ñu gënal fii la ñu toog liggéey te ndaw yi fi toog ñu jàng ba yor seen i diplôme ñoo fi toog amul benn métier amuñu ko fii boo fi kontaan cent jeunes jàppal ne 50 yëpp ay étudiants la bëri nañ fi lool bëgg nañ nga taxawul leen aali mii jàppal ñu ko ñun buñ fi toogee ba tey moom moo tax bépp lu mu mën ak lu mu xam yëpp def na ko pour mobiliser nit ñi ñëw te ñi fi ñëw ñëpp yéen a leen fi ñëwee bu fekkoon 6 heures fekk na la fii li nga fi gis mbooloo ma ko bi doon fi foog dëkk bi ndaw na lool mais ñi fi ñëw bëri nañ lool di jégalu bépp kàddu boo xam ne war nañ koo wax te mu la ci ñi wax ci mbooloo dafay jafe mais en tout cas ñu ngi lay ñaanal ñu ngi lay jàppale ak ci xalaat yi ñu am ak yëpp ñu ngi am yéene yàlla may la li nga bëgg ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. salaamaaleykum waa commune Saly Escale salaamaaleykum waa Njabtu Pël salaamaaleykum waa Taxawu Sénégal salaamaaleykum borom dëkk précisément coordinateur Pathé Ba ak délégation bu président Khalifa Sall ànd ak yëpp ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu dina wax bisimilah fii si Njabtu Pël fii si commune Saly Escale di ànd ak suñu coordinateur départemental
monsieur Wagan Faye ak Souleymane Ba Sidat ak képp ku fi teew rek ñu ngi nuyu ñëpp ak waa Saly Escale commune bi comme ni ko Baye waxee période liggéey la ñu nekk moo instant yi nit ñi dañuy sonn si liggéey bi moo tax lu mu guddi moo tax nit ñi ñibbi. waa commune Saly Escale ñëpp ñu ngi fi buñ limee dañuy juum moo tax bëgg ñoo lim turu kenn ñu ngi remercier ñëpp waa commune bi ku si mel ni Mamadou Dem Mamadou Sali Mamadou Danfan waa commune bi yëpp daal waa Makk Guy Babacar Niang ñëpp ñu ngi fi am na ñu bëggoon a ñëw mënuñoo ñëw président Khalifa Sall di la wax ne fii si Saly Escale ñu ngi ànd ak coordinateur monsieur Pathé Ba liggéey bi yombul nag ak réew mi fu mu toll nii ak ñi fi ne am na ñu tàmmal population bi mais yaakaar naa loolu ay naxe la. manque de moyens. c'est ça dañuy nax population bi loolu moo fi nekk te benn yaakaar lañ am si réew mi mooy yow président Khalifa Sall ñun dañ lay yàgg nañ la suivre depuis 2009 ba nga jëri mairie de Dakar si Pape Diop. loolu dafa leer. loolu yàgg na la suivre xam ngeen yow yaay kan di la wax ne fii si Ndiabtou Peulh wala fii si Saly Escale jafe-jafe yi bari na comme ku si mel ni ñun jeunesse bi kii wax na ko kooku jarul di ko waxaat dimbaleel ñi si coordinateur Pathé Ba ñu mel ni parrainage bi métti woon na mais zéro woon neen ko mais ba terul ba léegi ñu ngi siy jàpp nga xam ne liggéey bi métti ne si ay conditions yu difficile lañ koy liggéeyee mais gannaaw bu yàlla wéyee yaakaar naa ne si Khalifa Ababacar Sall au soir du 24 février incha allah jeunesse bi dañoo am problème fii am na loo xam ne sax amutoon jarutoon ñi di ko wax. dëkk bi ñuy wax tey magistrat mu fi yeewoo ay borom diplôme ku si mel ni man victime laa si. matin midi soir waxal ci kaw li nga wax am na solo. matin midi soir ñu ngi si terrain bi ay homme de terrain leen fu ne la ñuy dugg fu ne dañ fay dem jafe-jafe yi dafa métti te ñu yaakaar la si gannaaw bu yàlla wee nga dimbalee ñu suñu coordinateur monsieur Pathé Ba ndaanaan la boo ko jàppalee mu mel ni jàppale nga ñu. duñu délégation bi yëpp ak suñu délégué régional bi am na suñu benn élément bu fi ñëw léegi gànn bu ñu jógee ba Kayen ñu koy masu si coono bi. affaire dafa tar affaire bi daal loolu la ku de kii buñ juumee ñu xam ne noonu la mais suñu yéene woon ñu wax loo xamante ni lu rafet. c'est la première fois engagement bi yàlla ak kii moo tax c'est la première fois ñu taxaw si mbooloo ak yow di wax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp c'est ça. amina on bisimilla moon guiɗo to mi haalde fof tawo komi wiya on noddane kam Aminata Ba Diallo Aminata Ba Diallo c'est nomonyme de Aminata Diallo anani Khalifa Ababacar Sall Aminata c'est nomonyme de Aminata Diallo député de l'Assemblée nationale waaw voilà bon tey nii mana lii cosaan ak aada la xooli ma rek lii ak si lii waa ma ne may leen ko loxo bon tey nii jar na ma wax problème Khalifa Ababacar Sall ana Ndaagu Njaay ñëw na maa ngi nuyu Ndaagu Njaay guddi ak bëccëg mu ngi bay hoote di ma wax ne Pathé Ba jàppaleen Khalifa ma ne ko Khalifa léegi du candidat mbokk la parce que moo ma jaral lu ne ñu mu ànd laa ànd def na ko ba benn bu ñuy investir école bu kale yi la rentrée scolaire bu muy def dama dem Kaffrine am suma benn jeune fils ma bëggoon ko ma indi ko Kaffrine mu jàng ma dem si monsieur le maire député Abdoulaye Wilane mu ne ma yow Pathé lu la yàq rek da ngaa tàppal toujours Khalifa Babacar Sall ma ne ko ah woy bu dee nan loolu la bàyyil bu ma doo nekk tuteer suma jànk bi den maa xuuti feneen yàlla baax na nit ku baax boo koy ànd dangay am jàmm dangay am lu baax booba nag am benn boo xam ne c'est le censeur de Kaffrine mu ne ma Pathé
xam naa ne kamoo ma mais nag ñëwal mu ngi tudd Algasimu Diallo mu dalal suma kale bi man gis nga yàlla baax na bon nag fii si commune de Saly Escale ñun fii si commune de Saly Escale nous sommes des califis nous sommes des califis c'est pas aujourd'hui c'est hier dégg nga léegi nag Khalifa Ababacar Sall duñ ko nattali kenn mu ngi nii mooy socialiste yi boo xam ne dafa maandu bu baax lépp daal lu baax mu ngi si moom ngeen kame ko noonu ñun ñu ñuy fii nii yàgg nañ ko bugga mais tey la yàlla dogal tey la yàlla dogal te nag am na ñu ko war a ñu koy jàppale fii koo xam ne dañoo takku parce que le coordinateur départemental Wagan Faye le coordinateur Koungheul commune de la Koungheul Souleymane Zilba ñooñu takaw la ak Mamadou Tunkara ñii ñooy àndandoor ak man guddi ak bëccëg bés bu dee ñu ngi bote pour Khalifa Babacar Sall au soir du 25 février 2024 vive le président Khalifa Babacar Sall merci beaucoup. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam ma ànd ak sama doom nag fas yéene waxtaan ak yéen parce que xale bii ma téye sama loxo muy suñu doom ñii duñu yaakaaru ëllëg yaakaaru tey lañu Paate maa ngi lay nuyu di nuyu borom dëkk bi di nuyu ñëpp sama jigéen nag moom non macha allah vraiment may nuyu ñi fi nekk ñëpp wax leen ni dañuy jéggalu dañuy baal bu baax ci li nga xam ne moo fi amoon parce que ñu ni ñu ngi ñëw yàlla def ni ñëwuñu li taxoon ñëwuñu nag yàlla mooy def li ko soob yàlla na yéex a am si suñuy kër mais tey dama bëgg wax camarades yi bu leen am lu leen naqadi du nombre nit ñi moo tax ñun ñi xam nan la mbooloo mel mais qualité nit ñi moo tax ñuy xam nan la mbooloo mel qualité bi mooy ay nit yu dëggu ay nit yu wóor ay nit yu gëm seen bopp ay nit yu xam fu ñu jëm nit ñoo xam ne ay góor lañu ay garme lañu kenn mënulu leen dara lu dul liggéeyal seen dëkk ma wax ne dama kontaan tey parce que li tax ma kontaan suñu camarades yi seen taxawaay seeni mbokk ñoo ko wax seeni mbokk ñoo wax ne ñu wóor ngeen seen mbokk ñoo wax ñu dëggu ngeen seen mbokk ñoo wax ni ñu wóor ngeen te surtout xam ngeen li tax ngeen di def ma bëgg ci trop ma ne dama bëgg ngeen xam ne réew mi incha allah ñun ñii ñoo koy doxal bu leen am xel ñaar bu leen ragal bu leen tiit bu leen dute gis nga réew mi day dem ci kanam parce que Khalifa Sall président de la République Sénégal dem ci kanam incha allah parce que nag bu boobaa mbay mi daañu xam li mu doon ma ne réew da ngay dundal sa bopp réew da ngay mënal sa bopp mënuloo anamo fàtt nañ léegi li nga xam ni moom lañ doon def pour mbay mi réew soo bëggee am indépendance da ngay mënal sa bopp dundal sa bopp Sénégal eggul foofu réew soo bëggee ma am indépendance da ngay dooleel sa càmm sa élevage xam nga léegi dañ fi wax dama ne dañuy def une intégration agriculture élevage parce que gis nga réew yi gën a développé ci Europe ak ci Amérique sàmmkat yëpp baykat lañu sàmmkat baykat la xam nga lu tax parce que réew dafa toll ci foo jël sa meew nga dem jaay ko dafa weesu nga jël sa gerte wala sa dugub nga jaay ko dafa weesu li fi ñu toll léegi soo rattee ba pare ba dajale sa meew nga yokk ci valeur nga def ci diw ñor
nga def ko fromage nga soo koy jaay gis nga réew mi ki mbay aussi su déqee ba am li mu yor da koy transformer mani nañu dimbali xale yi nañu dimbali jigéen ñi ñu mën a am ay projet ñu mën a am financement liggéeyal seen bopp parce que suñu mënalee seen bopp réew mi jëm kanam mais suñu dooleelul suñuy jigéen dooleeluñu suñuy ndaw ma ni dooleeluñu suñu réew te duñu dem fenn ñun nag Pathé wax nga ko sama jigéen bi fàttali ngeen ko ñun ay socialiste lañu xam nga li ñu gëm mooy nit la ñu gëm ay nawle lañu man ak yow ay gor lañu man ak yow ëpp lu ma la dara gënuma la ci dara li ma war moo la war donc dama bëgg su ma defalee kenn ma defal askanu Sénégal daañu fexe ba xale yi jàng mais jàng doyatul xale yi mën liggéey doyatul xale yi am liggéey loolu moo am solo mbëkk mi jóge fi wax nga dëgg mbëkk mi jóge fi en tout cas li ma bëgg ngeen xam Pathé fi ngeen jàpp foofu la gis nga réew mi ñun ñoo koy doxal ñoo koy développé ñoo koy yóbbu ci kanam parce que ñun ñoo ko xam ñun ñoo ko mën ñun ñoo ko bëgg te nit ñi daañu xam ne ñun rek ñoo mën a dégg Sénégal kanam maa ngi leen di gërëm